أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بokki ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq borom nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm nit ki di ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni mas'udin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ma min nabiyyin ba'athahu llahu fi ummatin qabli illa kaana lahu min ummati xawaariyuuna wa asxaabun yaxuduuna bi sunnatihi wa yaqtaduuna bi amrihi summa innaha taxluf min bacdihim xuluufun yaquluuna maa laa yafcaluuna wa yafcaluuna maa laa yu'maruun faman jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min wa man jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min wa man jaahadahum bilisaanihi fa huwa mu'min wa laysa waraa daalika min al-iimaani xabbatu xardal rawaahu muslim. Ibn Mas'ud yàlla na yàlla dolli ko ngaram mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa min nabiyin amul benn yonent ba'athahu llaahu bopp yàlla yónni na ko fi ummatin ci xeet xabli ci sama njëkk illaa kaana lahu lu dul ne nekk na di ko ñeel min ummatihi ci xeetam xawaariyuna ay gaa yu baax ñuy sellal wa asxaabun ak àndandoo yaxuduuna yooyu danañ jàpp bi sunnatihi ci sunaam muy aw yoonam wa yaqtaduuna bi amri ci ñuy roy itam ci ndigalam summa innaha topp na ko moom taxluf dana wuutu min baadihim ci seen gannaaw xulufun ak wuutaat bu bon yaquluna dañuy wax maa laa yafaluuna lu ñu dul def wa yafaluuna te ñuy jëf maa laa yumaruuna loo xam ne defu leen ko digal fa man jaahadahum bi yadihi koo xam ne jihaat na ak ñoom ak loxoom fa huwa mu'min aji gëm la ku jihaat ak ñoom ci loxoom ci loolee nga xam dañ koy def te nekkul lu jaar yoon ba loolee dañ aji gëm la fa man jaahadahum koo xam ne itam jihaat na ak ñoom bi qalbi ak xolam fa huwa mu'min aji gëm la man jaahadahum koo xam ne jihaat na ak ñoom bi lisaani ak làmminam fa huwa mu'min aji gëm la moom mooy itam walaysa waraa dalik di nekk ci gannaaw loolu nag minal imaan ci ngëm xabatu xardal lu toll ne baket kon dafay tuuti ba nga xam ne lu toll ne fépp baket dootul nekk ci ngëm ci yooyu nga xam ne benn amu ca ndax ña nga xam ne dañuy def lu defuwul loo xam ne lees war a dindi la ci loxo ku ko mën a dindi sa loxo danga koy def te mooy jihaat ko ñoom ci sa loxo dindi ko loolee deñ loolee ku ko def aji gëm nga ku mënul loola nga naqarlu itam ci sa xol waa dañ lay boole ci aji gëm ya wax ci sa làmmi itam ngir loolee deñ jébaane ko wax ko ba nga xam ne bu yeggee ci ña nga xam ne mën nañ koo dindi buñ ko déggee mën koo dindi loolee taxawaayu mat la ci ak ngëm yooyu yëpp nag bu ci amul ngëm moom dara lut fa nekkati ci jëmm jooju kon li war ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon na ko mun jullit yi loolu moo ci suñ taxawaay li yonent bi indi woon leer mu jàngale ko njàngale mu leer nañ ñoo xam yoon wi ñu war a jaar booba su fekkee dañuy jëfe leneen loo xam ne wuute nag la nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon di wax loo xam ne itam day wuuteeg loola waaye itam di jëf loo xam ne kenn dégluñu ko di ko ci boole wala war mooy taxaw fexe ba dindi ko waaye tamit naqarlu mu ci xol waaye itam wax ci làmmiñ lépp loo xam ne rek safaan la lu bokk rek daray la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nga xam ne dëppoo ak daray lislaam waa lees war a wax la bam deñ lees war a metti lu la rawat nag loo xam ne moom safaan gu leer nañ la doon lu bon doon lu sib ni ko xadis bi wax woon démb ci man raa minkum munkaran falyughayyirhu waa xadis ba jeex dindi ci sa loxo naqaru ci sa làmmiñ wax ko naqaru ko ci sa xol metti lu ko bu yee amul nag ngëm du fa am yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh